jëf sama gars yi dafa am kenn ku may waxal nee na moom kenn mënu ko jox leçon de morale waaye moom it mënu jox kenn leçon de morale parce que dafa taxaw ne am na ñuy liggéeyal Macky Sall ci élection yi ndekete boobu moom mooy liggéeyal Macky Sall mu ne kenn mënu ko jox leçon de morale Sonko nag du la tontu parce que la ma waxoon tey histoire moom la jox dëgg dafa am ñoo xamante ni damay xalaat est-ce que am nañu njaboot ba tey mën nañu wax lii subaa ñu wax la lee keroog bi ñu lay seeraan sa conférence de presse sax dañu gis ni da nga mer yaa ngi commencé ñaq di mer te pourtant kenn defu la dara mais da nga xool sa bopp wéetoog sa bopp mere sa bopp parce que nag am na yoo xamante ni ñun kenn mënatoo ñoo nax yow yaa taxaw ŋàññ nguuru Macky Sall tey yow yaa àndaat ak ñoom dem kon li nga doon woote démb ak barki démb gëmoo ko woon waaye na la leer ni sénégalais yi yàbbi nañ la suur nañ la ku weddi lii may wax nag da ngay laaj Bamba Fall gannaaw ba ñi nga xamante ne mere nañ nguur gi votel ko moom mu tourné waat yàqale leen ko moo tax législative yi waa Médina wan nañ ko boppam waaye na la leer ni Pape Diop politiquement sénégalais yu bare suur nañ la loolu moom bu yeboo na nga ko xamee noonu wasalaam.